s'engager tout simplement pour le changement pur et dur. Et je veux tout simplement dire que la jeunesse consciente est cette jeunesse qui fera la différence. Oui, et cette jeunesse qui sera l'assurance de d'un Mbao développé. Et je vais introduire un monsieur représentant de la jeunesse, ndax ni ngeen ko xamee le président Ousmane Sonko, les leaders de Yewwi Askan Wi, monsieur Pape Ousseynou Pouye, ils sont tous de tout cœur avec la jeunesse, car l'avenir de ce peuple appartient à une jeunesse consciente. Et justement, nous allons donner la parole à notre cher ami, président de la CERCAM, monsieur Bamba, sous vos applaudissements. Salam alaikum askan bi. Salam alaikum, merci. Jërëngeen jëf. En tout cas, kontaan nañ bu baax ci mbooloo mi. Xam naa ni lu ñu bëggoon a wax ak waa askan bi bari nañ, mais comme ni ko suñu papa Aziz waxee, guddi na te ñu war a jël kàddu bari na. Xam naa dañ koy tënk wax ak askan bi comme ni ko sama naataango bi waxee, la jeunesse c'est la solution. La jeunesse c'est l'espoir d'un pays ou bien d'une commune. Tey jii nañoo ànd ak benn coalition bu ñu naan Yewwi Askan Wi, ki ko jiite muy Pape Ousseynou Pouye. te ku ne Pape Ousseynou Pouye ne ko nit ku social la. Bu ñu ne Pape Ousseynou Pouye ñu ne kuy dimbali jeunesse am la. Bu ñu ne Pape Ousseynou Pouye ñu ne ku bëgg jàppale jigéen la. Bu ñu ne Pape Ousseynou Pouye ñu ne mi ngi jàppale imam yi. te nee nañu dëkk buy dox ndaw moo koy doxal. Bu ñu ne dëkk buy dox ba xam mag ñaa ngi si ginnaawam te mu gis bu ñu geesoo gis Père Abdoul Aziz Pouye dellu gis Baye Ndiaga dellu gis sunu yaay, kon dañu naan alhamdulillah. kon donc tey dama jàpp ni Pape Ousseynou Pouye mooy meilleur candidat au Sénégal, waxuma la ak département de Pikine. kon askanu Mbao laay woo particulièrement jeunesse bi. Gis nañu ne Mbao dara dox fi, gis nañu ne Mbao metti na, gis nañu ne Mbao jeunesse bi am na ay tolof yu bari. kon donc damay jàpp ne buñ ko waree changer dañuy ut xale bu mel ni ñun nga xamante ni duñ ko rusa wax ni changer dëkk bi. kon donc xale boobu dama jàpp ni Pape Ousseynou Pouye mi toog la. kon donc damay woo sama mbokku jeunesse yi ñu tënk ko mu nekk waa Zac Mbao, bu nekk waa Petit Mbao, waa Grand Mbao, waa Kër Mbaye Fall, surtout waa Kër Mbaye Fall maa ngi leen di woo ci biir coalition Yewwi Askan Wi ñu changer dëkk bi, changer suñu xar kanamu commune, xam ne on a une commune boo xamante ni ñàkkul dara. te bu ñu ñaakulee dara war nañ liggéey te gëm naa ne ak Pape Ousseynou Pouye dinañ liggéey. di leen jaajëfal nag merci wasalaam jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. soxna yi ñoo leen di nuyu. comme ñun waa Kër Mbaye Fall ñoo dalal nit ñi man damay nuyoo rek sant leen gërëm leen yéen soxna yi. sant tamit suñu responsable yi ñëw fii. soxna Sanu Seck Ndoye madame Ndoye moom moo nekk responsable des femmes Yewwi, ñun ñu nekk ci gannaawam di ko jàppale. waaye comme de Kër Mbaye Fall boobu ba léegi jigéen ñi dañoo nekk ñun Kër Mbaye Fall di ñu jàppale taxawu bés bi ñu ne nañ jël sant leen gërëm leen si seen taxawaay bi nga xam te ne nii taxaw ngeen ko. lii fi nekk nii wane na ne tey yéen kenn jëndu leen da ngeen engagé xale yi ma bëgg ngeen waneel ma way woowu kenn jënduñu
dañoo engagé waaw kenn jëndu leen da ngeen engagé waaw wane nañ leen ne nag mbaaw dong nga leen ñor wane ngeen ne yéen ñi mbaaw rek moo leen ñor wane ngeen tamit ne mbaaw avancement mbaaw moo leen ñor wane ngeen ne émergence mbaaw moo leen ñor wane ngeen ne éclairement mbaaw moo leen ñor kon wax naa ne may wax ne jigéen ñi fi toog ku si nekk xam nañ ne ay yaay ngeen bàyyi fi toog ay bàyyi la jeunesse yi xam ne ñoo nekk yaakaaru mbaaw ñëpp tey ji kër goo dem jeunes yëpp ñu ngi fii kon wane ngeen ne yéen ñi da ngeen dëkk si dëkk bi bokk ci ñi fas ne bokk ci defar dëkk bi kon defar dëkk bi kon dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi boole ko defar dëkk bi Papa Ousseynou dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi yaa dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk voilà Aziz sa dëkk ci dëkk bi boole ko nag loolu rek lañ la war rek di remercier ñëpp di wax madame Sanou Ndoye madame Seck madame Ndoye la responsable des femmes mu ñëw sànni ñaari kàddu jigéen ñi remercier leen waaye daal leen wax ne ñun kontaan nañ loo leen xalaat ne rek kontaan nañ boobu ba léegi ñu wax si jigéen ñi ñu ngi wax jigéen ñi ci tournée yi di leen wax ne ngeen gën a jàppaat ku ci nekk fa nga nekk gën fa nekkal Pape Ousseynou Pouye jigéen ñu nekk na jàpp ne mën na indil fat Pape Ousseynou Pouye juróom fukki jigéen ñu nekk mën na am jàpp ne doomam yi mën a voté yëpp ne leen yóbbul le soir du 23 ñëpp pour la victoire de Yewwi Askan Wi à Mbao kon nag jigéen ñi sama yaakaar yàlla bu mu tas si yéen sama doomu jeunes yi sama yaakaar yàlla bu mu tas si yéen waaye suñu jëkkër yi si gannaaw tamit sama yaakaar yàlla bu mu tas si yéen yàlla bu ñu tas yaakaaru Pape Ousseynou Pouye ci Mbao ji dama ne c'est l'espoir de Mbao c'est l'espoir de Mbao kon votons pour Yewwi Askan Wi pour l'élection de Pape Ousseynou Pouye à la commune de Mbao le 24 inchallah au stade de Mbao ñun xajuñu maire yi stade ba inchallah la ñuy dem du escorter ko foofu boobu ci biir maire bi inchallah le 24 le 23 la ñuy waaw merci Sokhna Abi c'est la responsable de la mobilisation moom moo introduire Sanou Seck la responsable des femmes tàccu leen loolu une grande dame une femme de valeur jigéen ñu mën góor tàccu leen loolu sous vos applaudissements merci madame Sanou vous avez la parole. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim ñoo ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad ndax yaakaar naa ne woote ñu wuy si la yombul waaye bon ñu sant yàlla bi ñu ko suñu boroom defalee ci suñu tàkkusaanu tey bii ñoo ngi nuyu suñu maire Pape Ousseynou Pouye di nuyu kilifa yi taaral jotaay bi ak responsable yi fi toog yépp ñu ngi nuyu mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di wax suñu maire nag ne ko tey moom teewuñu fi pour wax ko suñuy doléance parce que Pape Ousseynou xam na suñu lépp balaa tey di ñëw ndax ba mu jógee booba kenn jógul lu toll ci weer ak nangam mi ngi nii Pape Ousseynou nekk ci commune bi bàyyiwul benn gox fépp fu jigéen ñi nekk di daan seen doole rek Pape Ousseynou fekk na leen fa Pape Ousseynou fekk nañu ci groupement yi Pape Ousseynou fekk nañu ci marché yi Pape Ousseynou fekk nañu ci mbootaay yi bon nag ma yaakaar ne lépp luy suñuy jafe-jafe ak suñuy soxla xam na ko tey bon ñëwuñu fi pour wax ko suñuy soxla dañu fi teew tey pour feddali suñu kóllëre ak moom di ko wax ne jigéenu commune de Mbao ñi ngi ci gannaawam à 100%. ndax yaakaar naa ne jotaay bi wane na ko ndax yaakaar naa ne fii boo nee benn mbaxana ne fukki musóor
bon nag gàcca ngalaama jigéenu commune Mbao lu tax ñuy jaajëfal Pa Ousseynou mooy que ne suñu maire xaarul ñu togg ba mu sotti mu ñëw dekk ndabam ne nañ ko yakkal Pa Ousseynou yaa ñu taxanal ba ñu mën a taal bon nag ñu lay wax jaajëf di la xamal ne nag dinañ taxaw ci sa kanam dinañ taxaw ci sa gannaaw ñu nag yow ba biir mairie Mbao inshallah yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar ñuy ñaanal yàlla mi nga xamante ne moo mën a sàmm ab jaamam yàlla nañu sàmmal suñu maire wattul ñu ko laxal ñu ko fa loxo yàqkat yeggul ñu nag moom ba dugal ko mairie Mbao inshallah rabbi. Donc nous les femmes de la commune de Mbao nous disons vive la coalition Yewwi Askan Wi. Nous disons vive notre maire Pape Ousseynou Pouye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum askanu Mbao. Gannaaw bañ leen nuyo yu gëna sell ci nuyo yi ñu leen di remercier très sincèrement pour cette forte mobilisation qui montre qu'aujourd'hui que Mbao est résolument décidé à mettre à la tête de la mairie la coalition Yewwi Askan Wi et en sa tête le maire Pape Ousseynou Pouye. Wante bi ma gis quand on voit cette mobilisation bu rafet bi bu taaru bi qui est vraiment très déchirante, ce dont j'ai envie c'est d'enlever mes couleurs de Yewwi Askan Wi et me mettre du côté du peuple pour parler au maire. Pour lui dire, monsieur le maire, monsieur Pape Ousseynou Pouye, amul benn sikki sàkka qu'au 23 janvier dinañ la teg ci boppu mairie bi. Et cela, il n'y a aucun doute là-dessus. Dans loolu li ko waral c'est que da nga def ci ñun de l'espérance, def ci ñun de l'espoir pour ñu mën a xam ni tey beneen Sénégal beneen commune mën na am. Mais monsieur le maire, tu n'as pas le droit de décevoir les aspirations, la confiance que tu as su porter en nous. Monsieur le maire, dañu ñu woo dans un forum où il y avait toute la commune de Mbao, ñëpp fekke ko, ñëpp wax la seeni problème nga dégg ko. Ñu yaakaar ni donc quand vous serez élu, bu ñu la falee, vous avez le devoir, la responsabilité de régler les problèmes d'environnement yi nga xam ni wax nañ la ko, dégg nga ko, xam nga ko. Li ñuy ragal si la baie de Hann mu nar a polluer sunu commune bi, da nga am responsabilité de défendre ko. Monsieur le maire Pape Ousseynou Pouye, Marigot Maui nga xam ni c'est un véritable catastrophe écologique, ñu siy souffrir, da nga xam ni moo waroon nekk un point d'attraction pour Mbao, da nga am la responsabilité et le devoir de trouver une solution à cela. Monsieur le maire, monsieur Pape Ousseynou Pouye, les femmes transformatrices des produits halieutiques ñëw nañu wax la seeni problème, dégg nga ko, xam nañ ni dégg nga ko, war nga leen jàppale pour moderniser cette activité-là. Wax nañ la carrément ce que le Covid a fait et tu dois trouver une solution à cela. Monsieur le maire, monsieur Pape Ousseynou Pouye, si forum bi, les femmes, l'association des maraîchers dirigée par la très brillante femme Binta Wane ñëw na
wax la seeni problème sur des problèmes de formation dégg nga ko xam nga ko donc bu ñu la tegee fële tu as le devoir de trouver des solutions à cela. Les associations sportives vous ont parlé nee nañu la sport bi à part football bi dañu tumranke. Les basketteurs ont émis cette réserve là ñi nekk ci taekwondo les arts martiaux ils en ont parlé. Donc da nga am la responsabilité d'appuyer les clubs de football et de développer également le sport dans toute la commune. Tu as cette responsabilité-là et tu dois le faire. Monsieur le maire, nos enfants, les étudiants, gis nañ la wax nañ la seeni problème pour que ñu mën a nekk dans un environnement boo xam nañu mën a prôner l'excellence xam nañu il souffre famille yi nga xam ne sont démunis nga xam ne amuñu les moyens pour faire la performance chez eux da nga leen war a jàppale wax nañ la ko c'est ton devoir et c'est pour cela qu'on va te mettre à la tête donc tu dois régler ce problème-là. Monsieur le maire, les artisans, les maçons, les menuisiers ñoom ñëpp ñëw nañu fekk ce forum sacrifier le dimanche passer toute la journée avec toi pour te parler de leurs problèmes xam nga seen problème ils veulent de l'espace ils veulent ñu appuyer leen doivent des subventions pour que ñu mën a développer donc tu le connais tu dois le faire c'est ta responsabilité. Monsieur le maire, problème mu mbaaw bari na je ne peux pas tout énumérer mais sachez tout simplement que yaakaar bu ñu aw si yow dafa rëy te yow yaa ko waral comme que da nga ko waral nag on ne te pardonnera rien du tout. Nous serons là à côté de toi pour gérer la mairie pour que la mairie puisse donner un exemple à toutes les communes du département et à toutes les communes du Sénégal. Boo ko defulee nous serons là en face de toi. Boo ko defee nag boo régler tous ces problèmes là mënuñu la fay te duñ ko sax jéem mais sachez que si jamais tu le fais nous te porterons dans notre cœur mbaaw t'aimera mbaaw t'élèvera à la dignité d'un citoyen modèle donc à toi de choisir ton camp. Je vous remercie. Merci beaucoup. Voilà un discours poignant. Voilà un discours poignant. Un discours d'un vrai ami, d'un vrai partenaire, mais d'un vrai compagnon de politique, dans la politique. Ndax kuy ànd ak yow mooy ki lay wax dëgg ki ànd ak yow mooy ki lay wax te xam naa ne li tax nga ànd ak moom mooy li nga fi wax yépp da ngeen déggoo ci engagement boobu te moom mi nga xamante ni tey c'est un jeune qui a fait la différence c'est un jeune qui porte l'espoir de toute la commune de Mbao c'est un jeune compétent qui a les compétences qui a le savoir et le savoir-faire kon une fois élu maire je pense que dina dépasser suñu ay attentes et ça c'est sûr et certain. Mesdames, messieurs, dañuy daal di boole l'utile à l'agréable daal di jël def animation dellu cosaan daal di def ndaw rabin bu ko defee nga xamante ni kenn ku ci ne di nga bëgg di nga kontaan waaye dañuy commencer parce que mbégte mi dina door bu ñu élire le candidat le choix idéal la solution pour la commune de Mbao kon sous vos applaudissements mesdames messieurs nous allons accueillir troupe bu ndaw rabine bi pour l'animation.
mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm yàlla ci dogal bii nga xam ne moom la ñu dogalal tey ci ngoon gi man maa ngi tudd imam Mor Diop jiite collectif des imams de la Jotte de Mbao waaye nag taxawee ma fi casquette boobu ma bokk itam ci association des maîtres coraniques nekk ci commune de Mbao yore commission culturelle bi waaye te taxaw ma ci casquette boobu li ma tax a teew fii tey ñaari mbir képp la benn bi mooy démb ci 21h laa jot convocation bu ma convoqué pour ma teew fii bi ma ko ubbee rek gis carte bi xool kii nga xam ne moom la ñu war a investir tey jiital ko pour wax ko jox commune bi mu nekk xale loolu ci li ma motivé ci la bokk waaye li ma gën a motivé nag mooy kii nga xam ne moom ma yónnee carte bi ñi ko wax Moussa Sall ñu dëkk ak moom ci cité Satar commune de Mbao lu fa nit di def lu mu doon rek Jotte de Mbao dinaa ko fekkee ndax casquette boobu ma yor waaye say bu ma toogee ma gestu rek gis ko kooku kon mbiru nit ñi yitteel na ko ñun suñu yonent bi ñu yàlla yónni dafa wax ne képp koo xam ne mbiru jullit yi yitteelu la bokkoo ci man loolu moo tax bi ma ko joxee démb ci 21h laa ko jot dama ko liir rek ma ne dinaa dem ndax ñaar yooyu ndax àddina bii ñu nekk lépp lu fi mas a baax rek gone ko préparé mu soog a dem yàlla moom gone rek la waxat ndax gone moo desee kattan gone moo desee xel mu bees gone moo mën a am pas-pas bu bees waaye nag fokk mu am mag ñu ko gunge wala demam du baax ñu ne mouvement bi ñu xam ne moo ñu tax a daje dafa wékku ci li ñuy wax yeewi askan wi aw askan buñ ko yeewee képp ku taxaw pour yeewi ko rek ñëpp war nañ lay jàppale diine nag su ma ko waxee du diine l'islam rek am nañu ci tënk bokk ca am nañu bokk ci diine chrétianisme am ñu bokk ci yeneen i diine waaye li ñuy teel mooy surface bii tudd Sénégal nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal ñu dëkk fi ku ne say doom ne fi sa kër ne fi sa daara ne fi sa école ne fi sa lépp ne fi bu ñuy taxaw bu tànn kuñ koy jox war nga taxaw loolu mooy li nga xam ne moom fi tax a teew tey Pape Ousseynou Pouye démb laa doog a xam turam gis ko ci photo ci carte bi rek tey laa doog a toog ak moom waaye maa ngi lay dénk sama doom nga li ma lay dénk te dénk ko xale yépp mooy réew balaa dox rek jeunesse bi dañ leen taxawal jàngal leen yar leen orienté leen gëmloo leen seen réew xam nga luy yàq réew lan la mooy tey ñëpp ngi bëgg di tàccu di la bàkk mais dañ la yaakaar nag
yaakaar jooju boo liggéey li xale bi doon wax léegi fexeel ba mu tas fal la rek ñaar ñetti weer ñeent nga ne karaj ci sa biir bureau taali climatiseur bu ñu la gisee rek oto romb boo xam ne dañ koy teint kenn dootu xam foo nekk soxlay nit ñi nekk fi loolu boo ko defee ki la waxoon après léegi boo liggéey moo naan bravo loolu bu ko defee na nga ko bàyyi xel mag mat naa bàyyi ci dëkk loolu la ko ci bar mi waxoon loolu moo tax ma teew fi tey xam nga ne timis passé na julliwuma ko géey mi ngi jot te julleeguma ko te itam ab ilimaan lañ ma tuddee loolu réew moo tax ma nangu koy def boo liggéey nag bu ma jógee wala ku mën a jog ci jeunesse bi surtout ñëw ne Pape Ousseynou lañ soxla ñu fekk nga tëju sa bureau mu jotul la téléphone mënul fexe ba am communication ak yow mooy li ñu doon yaakaar ci yow day tas yaakaar nag saay bu tasee ci yow rek yàlla dafay tas sa yaakaar yaakaari jaam yi mu ngi ci loxoy yàlla waaye mu ngi ci loxol ñi ñu fal bu ko defee nag li passé woon démb ak bërki démb li ci juboon jub na li ci jubul fexeel rek bu ëllëgee li ñu yaakaar ci yow yëpp ñi ko gis ci yow ñii nag jàng nañu fexe ba seen jàng ñu rafetal ko ñi nekk ci liggéey nañ fexe ba yombalal leen ñu liggéey dëkkuwaay yëpp nañ fexe ba teg ko ci yoon ba ñëpp am jàmm loolu moo li tax ñii la fal ñun ñëpp ñoo bokk commune bi mag ak gone ak ndaw ñu fexe ba loolu sotti loolu maa ngi sant suñu mbokk Moussa Sall mi nga xam ne moo ma dugal ci jotaay bii tey ma teew fi awma dara lu ma ci rëcc incha allahu rabbi fépp fu ñu toll dinaa taxaw ci seen côté dinaa ci wax li ma man dinaa ci def li ma man incha allah ba keroog loolu sotti yàlla na yàlla dimbale ci ñool ñi ñëpp allahumma salli ala sayyidina wa sallim jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi fi teew maa ngi tudd Oustaz Alioune Sall di coordinateur Ahlul Quran Ahlul Quran di benn association boo xam ne mi ngi fii ci gox bi ay sëriñu daara ñoo ko composé am nañ cërug imam waaye cërug imam gi dañ koy bàyyee suñu papa ji ki daaneel kàddu yi léegi waaye ñun dañuy wax rek ci cëru daara kii mooy président bi di Ahlul Quran kii mooy président bi di Babacar Ndiaye man maay coordinateur ak ñeneen ñi nekk ci fii pour ma àggali kàddu yi nag damay ñaan dama leen di ñaan yéen su ngeen d'accord rek man ci lenn ma àggali kàddu yi su ngeen ci d'accordul ma leb kàddu yi mooy dama bëgg le 23 janvier 2022 ñu def monsieur Papoy mi monsieur le maire fii ci Mbao loolu ànd nañ ci ànd ngeen ci baax loolu nag wax la waaye jëf la may wax ne li tax ñun ñu engagé wu ci politique c'est très rare duma ko nëbb c'est la première fois ma taxaw ci podium bu ñuy politiquer di def meeting te yàlla ak ma nattu daara jox ma micro may wax ak moom depuis 99 ca Ndar boobu étudiant laa di jàng tant bu ne roonu naa ko waaye tant bu mel nii maa ngi ko soog di roonu tey c'est la première fois tey loolu boo ko doon xool 22 ans ngay wax lu tax ñun ñu dugg ñu ay ndongooy daara jàng ci daara ji jàngale dugg ci politique dafa am lu ñu ci dal génération bi juddu après indépendance dañ jàppoon ne buñ ñëwee réew mi dana changer ci lépp waaye ñu gis ne ba léegi daara amu ci cëram ñun ñu yor nekk ay sëriñu daara yor daara di jàngale maa ngi yor daara di jàngale alxuraan président mu ngi yor keneen mu ngi yor ak ñeneen ñu ma xamul wala ñu ma tuddul bi Covid 19 bi ñëwee ñuy profito ñii ñu fal ñii def leen ay ministre def leen ay président def leen ay responsable ñooy xeex daara yi nga xam ne ñoo leen di taxaw ci lépp suñuy ngénte ñun la ñuy woo suñuy tudd ñun la ñuy woo bu dëj amee ñun la ñuy woo bu njàngee kaamil ñun la ñuy woo lépp looy def bu sëy amee problème boo koy takk wala nga koy tekki moom ngay woo ñu profité ci loolu di tëj suñu daara yi bi ñu dajaloo nag ñu ne ñun nag dootuñu yemati yem toog ci xalqa bi di jàngale alquran
waaye dañ ci boole lay doxal réew mi ci côté yépp bi ñu waxtaanee ñu ne ban leader moo ñu war a convaincre Sénégal yàlla def muy Ousmane Sonko ñu ne gox bi ñu nekk kan ñoo fi xëccoo ñu càmbar ñu gis ne ah ku ne seet si nañu de ku ne seet si nañu waaye ki ñu gis ne dëgg-dëgg dëbboon ak suñ système en tant que ndongo daara mooy ndaw luy liggéeyal Ousmane Sonko ñu waxtaan ànd ak suñu rakk ji di suñu morom daanaka di Pape Ousseynou Pouye bi gëm boppam lool ñun biñ ko xamee yàggul waaye alhamdulilah suñ xel dal ndax fépp fuñ gëstu fekk nañ mu jiitu fa def de social bi tànn jotee Yewwi Askan Wi duñu dof de am nañ ay kàngam de am nañ ay borom xam-xam am nañ ay lépp waaye ñu tànn ko ne ko yow la ñu ne ah ñun nag suñ yaakaar gi ñu amoon démb mu ngi gën a dëgër Pape ñu lay wax ne daara dafa jooy ci gox bi te yàlla moo mën ki nga xam ne moo ñu doon jooyloo dëgg ñun waa daara ji kooku mu ngi tëgg ci goxu mbaaw bii ne dafay ñoddee meeru bi tey fii la dëkk ci gox bi nee na dafay ñoddi meer bi lu ëpp ñaari semaine mu ngi ñu topp ñun ahlul Qur'an pour ñun daan jooyloo ne nañu recevoir ndax dafa bëgg jot ci mairie bi waaye Pape dama bëgg le 23 janvier nga yenul ma leen ba ci kaw ba biir weex nga dóor ko ci suuf. dëgg la Ibrahima jërëjëf Ibrahima. d'accord ngeen li ma wax wala d'accord leen ci. d'accord nañu. kii nag mooy président dama koy bàyyi. d'accord nañu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فايلن ما kan ngeen votel gis ngeen man duma nitu caaxaan dama tëj sama daara yor internat kon su ma tëjee sama daara ngir ñëw fii di lu ko jaral moo koy war kon le 23 bu jotee bu leen ma rusloo ki dàq politique ci àdduna xam ngeen kan moo dàq politique mooy ki def social avant muy soxla askan wi te nguur si daa def social ba pare doogal laaj askan wi seen xalaat kon nag su bis ba daa daanu xaal damay wax ba pare doo laa jox non xam naa loolu léegi kon dañoo bëgg dañoo kontaan kon nag bu le 23 yéen ñem na ngeen daas xam ngeen lan mooy dooley jën ndox dooley kii voté mooy lan carte soxla mu yuuxoy kese daas leen carte yi dugal ci biir bi yéen waaji ba ca kaw waaye jeunesse teintée de modestie, jeunesse teintée de patriotisme. J'ai l'habitude de dire que la parole souffre de trois choses. De la dire quand il ne faut pas la dire, de la dire là il ne faut pas la dire et de la dire par qui ne doit pas la dire. Et je vais tout simplement vous dire ce que j'ai à dire de manière à dire ce qui doit être dit par celui qui doit la dire. Et ce que j'ai envie de vous dire, c'est qu'il est là. Il est là, l'enfant chéri, aimé par les Sénégalais. Ce monsieur qui porte l'espoir des Sénégalais. Ce monsieur qui matin, midi, soir, se donne corps et âme pour les Sénégalais. Ensemble. Standing ovation. Ensemble. Ensemble. Du taxaw ensemble. Fas yéene ko accueillir. Chéri du Sénégal, nous voilà, l'espoir du Sénégal, nous voilà tout simplement, et le patriote, l'espoir qui fera la différence,
Sénégal. Sonko, et avec Sonko. Monsieur le maire. Le voilà, mesdames, messieurs. Le voilà, mesdames, messieurs. Mal retiendra tout simplement que le dimanche 5, l'espoir du Sénégal, le patriote avec la coalition Yewwi Askan Wi, responsable dans la coalition Yewwi Askan Wi. jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di am kontante jaar fii tey Mbao donte duñ fi yàgg ndax jamono ji ñu ngi ñuy xaar Thiès ñu war faa dem tëj meeting bi fa ne te defe naa li des say intervenant wu esotul ñeent ak caaro yi kon te suba ñu ngi woon ci fële ci Géejawaay dañuy essayer kenn ku nekk rek ñu am tuuti lu ñu la ci jox Mbao nag mënuñu fi woon bañ a jaar ndax dafa am Mbao taxawaay bu ñu am suñu digganteeg ñoom mu feeñoon ci élection présidentielle bi kon li ñuy wax du bëri lañ leen bëgg a wax mooy am nañu candidat Mbao mooy Pape Mamadou Pouye Pape Ousseynou Pouye dañuy jàpp ni ku fi nekk candidat rek yàlla moo la tànn jaare ko ci tànneef bi nga xam ne coalition bi def na ko ndax ñi ma wër am na ñoo xam ne candidat lañu woon te yàlla def na tànnuñu leen te tey lañu gën a takku ñëw taxaw ci gannaaw Pape Pouye fas yéene ko jàppale ba ñu am victoire li ma bëgg kenn ku nekk seen jàpp ko mooy élection locale benn la ci élection yi waaye li ñu tax a ànd ñun ñi ñëpp li ñu boole ëpp na élection locale kon élection locale yi am na solo trop ndax li ciy génnee day firnde lu bëree bëri ci li war a am ëllëg fii biir Sénégal te jàpp naa ni kenn ku nekk ci yéen dogu nga ba keroog le 23 janvier 2022 inshallah à 20h bu ñuy génne résultat yi ñu ne Mbao tàbbi na ci loxo Yewwi Askan Wi am ngeen nag ñu ko mat parce que candidat bi am na solo parce que mode élection bi dafa soppiku léegi il faut ñu ràññee kan mooy doon maire buñ ko wotelee waaye équipe bi ko wër am na solo it loolooy solo coalition nga xam ne coalition gu ñu ne Pastef a ngi ci Taxawu ngi ci PUR ngi ci Grand Parti ngi ci ànd bu Aïda Mbodj ngi ci ak yeneen parti yoo xam ne su ma ko doon lim war na mat 30 parti su ñoo ñëpp dajee tey seeni ndaw teew fii ñu ngemb suñu mbër muy Pape Pouye jàpp nañ ni am nañu candidat waaye am nañu équipe kon li ma leen di sànni rek ci kàddu mooy kenn ku nekk na fàtte investiture yi ñun ñëpp nañu xam ni booloo mooy doole candidat bi nu mu baax bu amul mbooloo ci gannaawam du am njëriñ lii ma gis nag dal na xel waaye na ngeen ko yokk
kenn ku nekk si yéen na xam ni moom ci boppam candidat la wala candidate la kenn ku nekk ci moom na wax ak ay mbokkam wax ak ay collègue am wax ak ay xaritam wax ak waa koñam loolu mooy andi résultat bi ñun nag di ngeen ñu gis seen gannaaw ndax ñoo leen njaboote bu soobee yàlla lii lancement rek la woon dinañu ñëw nag àndaat ak yéen ci campagne bi wax ak waa Mbao won leen projet bu dal seen xel di ñaan yàlla mu jox ñu ndam ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. Merci beaucoup. Assalamu alaikum mbooloo mi. Assalamu alaikum mbooloo mi. Assalamu alaikum mbooloo mi. Non dama bëgg a déggaat léegi li ngeen waxoon sànq nga ne Pape awla no votel amla no votel no tey no tey no tey mane à partir d'aujourd'hui décrété nañu ko bo mooy suñu slogan mane à partir d'aujourd'hui fu ñuy dem loolu la ñu yóbbaale awla no votel no tey awla no votel awla no votel voilà maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jiite ci nuyoo bi imam Mor Diop mi nga xam ne sànq moo wax au nom des imams maa ngi nuyu le candidat investi de Tivaouane Diacksao Moussa Fall mu ngi toog nii ñu ngi nuyu suñu invité yëpp xam naa ne ku lim di nga juum wala doo matal waaye yéen ñëpp ñu ñu invité yëpp yéen a ngi suñu xol kontaan nañu baax seen teewaay sànq xale yi dañu wax ne aw la noo votel noo tey aw la noo votel mais loolu moo am parce que l'espoir est permis ma ne gars yi l'espoir est permis nous avons un jeune intègre un jeune compétent nous avons un jeune sociable nous avons un jeune sérieux ñun ñii de am nañu expérience ci politique dama koy faral di wax waaye bu fekkee dañu taamu ñun ñëpp maase topp ci ginnaaw suñu rakk suñu jarbaat suñu doom Pape Ousseynou Pouye am nañ ci yaakaar dama koy wax souvent suñu rencontre ma ne Pape day dafa mel ni dafa gisoon lii avant qu'il ne soit candidat de Yewwi Askan Wi boobu def naa membre simple Pastef la woon mu ngi doon def ay action yu considérable ci Mbao kon bu ñu ñëwee conférencier leader joxañ ko na mooy candidat wu Mbao Yewwi Askan Wi kon ñin ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam juumuñu ku nga xam ne day raam di la boot bu jógee taxaw day daw ak yow jàpp nañ ne
ñi fi nekk day mënuñu présenter benn bilan dégg naa sax démb am nañu doon jéem a présenter bilan waa Mbao mu ne Mbao waa sentir ngeen seen bopp si li fi nekk nii ma ne est-ce que gis ngeen fi bilan ma ne est-ce que gis ngeen fi benn infrastructure est-ce que gis ngeen ñu jàpp éducation bi est-ce que gis ngeen environnement bi ñu dig jàppale ko est-ce que sport bi jàpp nañ ko est-ce que culture bi jàpp nañ ko mais kon ki présente bilan lan la présenté ma wax leen nag Pape nekkagul maire waaye am na bilan je pèse bien mes mots ma ne Pape nekkagul maire mais am na bilan Pape amul budget mais am na bilan waaw mais wax leen ma Mbao dégg naa dañu am ministre de l'environnement Mbao dégg naa dañu am ministre de l'environnement et du développement durable waa mais dama ne waa suñu marigot yi waa gis ngeen na mu mel gis ngeen suñu forêt Mbao bi ñu bëggoon ko dagg def ko ay cimetière gis ngeen na mu mel est-ce que gis ngeen l'érosion côtière gis ngeen ñu ngi nii dee nañu ba pare et pourtant dégg naa ñu ne Mbao am na ministre de l'environnement waa mais ma ne waa ñun waa duñu xool gestu ma ne duñu yeewu xool dinañu yeewi waa Mbao yóbbu leen foo xam ne nii moo leen gënal dama ne am nañu yaakaar ci Pape parce que wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñun de xamuñu woon sax géntuñu woon na sax un jour dinañ mës a bokk ak moom coalition géntuñu ko woon sax man ñu ngi ko gis de loin muy def ay action mu ngi ci dans tous les domaines bu ma ko limee dinaa juum mu ngi ci domaine yi yépp kooku nag bu fekkee dañu ànd ak moom nii ci coalition Yewwi Askan Wi jàpp nañ ne population yi éveillé nañu population yi conscient nañu pour que inchallah ëllëg ñu def le bon choix c'est pas Ousseynou Pouye ma ne le bon choix c'est pas Ousseynou Pouye ma ne l'espoir c'est pas Ousseynou Pouye kon ma ne waa Mbao bu ñu kenn nax lii ku ko gis xam ne c'est une mobilisation spontanée ma ne fii kenn exporté fi benn militant ku fi ñëw yaa fi ñëwal sa bopp ku fi ñëw yaa fi ñëwal de ton propre gré ma ne nañu xool xam li ñuy def ëllëg man de am naa yaakaar ci jeunesse bi ma ne am naa yaakaar ci jeunesse bi am naa yaakaar ci femmes yi que ëllëg ñu porter Ousseynou Pouye à la tête de la commune de Mbao. Merci. Assalamu alaikum waa Mbao. Waa Mbao sedd na assalamu alaikum il faut ngeen fay ma nag. Damay laaj est-ce que waa Mbao ñaari choix yu ñu am maanaam niñ leen doon gouverner baax na dañuy dolli wala niñ leen doon gouverner baaxul dañuy changer teg fi Pape yi yéen a ko wax te dama dégg ñu ne lébu lu mu wax ci mbooloo dëgg la ci moom est-ce que lii di ngeen ko dëggal le 23 janvier monsieur le maire Pape le contrat est scellé Barthélémy Dias dafa am lu mu wax nee na le 23 janvier amul combat waaye ñun Pikine dañoo bëgg combat am ñu jàpp ñeneen ñi bëgguma tudd seen ginnaaw ala xam yëkkati leen daane leen sëlëm leen est-ce que mën na nekk jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di jéggalu ci retard bi waaye li ñu defal suñu rakk ji moom la ñu defal suñu rakk ba nekk jëdd Caaroy kaw di Birama démb maa ngi woon Caaroy démb maa ngi woon ci waawoon jak saaw may benn affaire est-ce que mbooloo mi ma gis
gis ko Caaroy gis ko Tivaouane Diacksao gis ko Gédd Caaroy kaw gis ko Mbao est-ce que amul ñu mu tiital ñi mu tiital nag nañu bu fekkee ni bëgg nañu lu gën si ñoom bëgg nañu lu sedd si ñoom nañ dem yolleeku retirer seen liste ñëw jàppale papu yi ma ñëw fii indi fi sama bopp ak sama délégation mais dafa mel ni waa Mbao suñu bopp lañ fi fekk jërë ngeen jëf si teraanga ji jërë ngeen jëf si rafetaayu toogaay bi jërë ngeen jëf ñi ngeen ñu tertoo c'est avec beaucoup de chaleur et de générosité merci Mbao maa ngi ànd ak nag le coordonnateur départemental de la coalition muy coalition bi baax bi di coalition Yewwi Askan bi di Cheikh Aliou Bey di jàmbaar li ñuy wax le champion Cheikh merci pour tout merci beaucoup di nuyu nag ñi ma fekk ñëpp xam naa ni toogaay bi yàgg na te da ngeen am ku ngeen namm nit ku nag bu fandee toog si suba ndekkiwul añul boo ko bëggee dig reer da nga koy tegal reer bi parce que li ngeen bëgg taxaw déglu ko muy papu yi kon Pape mon jeune frère en tant que grand frère incha allah à la ville de Pikine di ngeen xam ni Mbao est dans nos cœurs di ngeen xam ni la ngeen daan jooy man am naa si gis-gis te incha allah suñu vision suñu programme mi ngi reposer sur les 12 communes et Mbao en particulier kon je prends ici l'engagement ferme que dinaa jàppale sama rak une fois que ñu teg ñu ville de Pikine kon pour loolu xam ngeen xob bu baax bi xam ngeen candidat yi baax yi xam ngeen ni ñaari élection la benn bi kii ngeen koy xëppal mooy suñu rak mu nekk maire de la commune de Mbao beneen bi xëppal leen ko Magay Seck ñun ñëpp les 13 maires les 12 plus le maire de la ville ñu nekk seen serviteur nekk seeni jaam jël seen soxla teg ko suñu kanam di ko jaamoo incha allah loolu mooy suñu engagement ak yéen góor nag góor tollul na mu waxee na mu jëfee la toll jugé ñu par les actes ni ngeen ñu jàppee incha allah dina nekk contrat moral boo xamante ni di ngeen xam ne nit ñu choisir du hasard di ngeen xam ne nit ñu choisir ay champion la ñu choisir et il y a un champion ici à Mbao il s'appelle Pape Pouye asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di gërëm di leen sant incha allah. jërëjëf asalaamaaleykum waa Mbao yaakaar naa ni mobilisation bi am na déjà loo xamante ne ni wane na ko tey dañuy wax ci turu jeunes yi nga xamante ne ni ñoo nekk au niveau du département de Pikine plus particulièrement de la JPS yaakaar naa ni ku dégg suma tur man maay Keba Ndiaye nekk le coordonnateur au niveau de Pikine Nord mais tey ma taxawee fii en tant que le vice coordonnateur de la JPS Pikine ñu am nag mbégte doublement pour mën fi teew bi jiitu mooy au niveau du département dañu sas fépp foo xamante ne nii ay programme yu Pastef wala yu Yewwi Askan bi am na fa ñu mën fa teew jëmmal suñuy candidat wax ci seen tur beneen bi ci topp Pape Ousseynou Pouye nekk un frère personnel boo xamante ne nii depuis bi ma xamante ak moom ba tey yàlla suñu borom dogal na tey la ñuy soog a gisante man ak moom mu nekk une fierté également pour nous qui sommes des jeunes au niveau du département de Pikine il faut le dire parce que avoir un jeune comme Pape Pouye dans sa commune n'est pas n'importe qui il faut le dire tey man Pikine Nord laa dëkk am na ñeneen ñu dëkk Pikine Ouest am na ñeneen ñu dëkk Djiddah Thiaroye Kaw mais yaakaar naa ni waa Mbao tey ñoom ñoo gën a am mbégte am jëmm ju mel ni Pape Pouye ci seen biir kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen wax benn mbir nag man de li ma gëm te ma waxtaan ci ak moom gëm naa ne lépp loo xamante ne nii dénk nañ ko tey muy ay cër ci biir Mbao incha allahu rabi dina ko delloowaat commune Mbao kon Pape ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla nga mottali ak sa sago jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum mbooloo mi gars yi man damay ñibbi de asalaamaaleykum ba jàmm ngeenam ba kontaan ngeen macha allah man de sama xol fees na xam ngeen lu tax sama xol fees man de tey lii mooy sama bés mu nekk bésu coalition Yewwi Askan Wi ñu xam ne kat ñu ngi dugg ci jamonoy seddaay est-ce que am na ku ñu fi jox 1000 francs pour nga ñëw est-ce que am na ku ñu fi jox 2000 pour nga ñëw
est-ce que am na ku ñu fi jëndal piis pour nga ñëw looloo tax nag ma kontaan si yéen parce que vous êtes des femmes et des hommes de valeur yéen ku leen am même bu dëngoon sax dina fa jaaree jub ndaxte marque d'estime et de considération moom ngeen def macha allah ñu kontaan bu baax a baax seen taxawaay mais aussi tamit ñu kontaan bu baax a baax si taxawaayu coalition Yewwi Askan Wi de manière générale ndax bu ngeen xoolee délégation bii nii am yaakaar naa ne mbaaw sax dañ ko xaw a beral loxo tuuti ndax bu ñu organiser suñu meeting d'investiture ñu gis fii ku mel ni le président Ousmane Sonko yaakaar naa ne xel dal na ñu gis fii ku mel ni le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi en l'occurrence Cheikh Aliou Bey yaakaar naa ne xel war na mën a dal ñu gis fii le candidat de la ville de Pikine maanaam ki nga xamante ne nii moom moo nar a yilif toutes les 12 communes de la ville de Pikine muy Magay xel war naa mën a dal ñu gis le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi à Mbao muy suñu frère suñu doyen Ndiaga Diop mu ngi nii taxaw yaakaar naa ne xel war naa mën a dalati encore ñuy ñëw di def nag meeting d'investiture Kër Mbaye Fall ñëw fekk fi borom Kër Mbaye Fall anamu sax suñu doyen Aziz mu ngi nii xel dal na wala xel dalul mu teewal fi waa PUR nekk ku am taxawaay nekk ku am pas-pas ñu am aussi à ses côtés le représentant de Bës du Ñakk muy Pape Mamadou Gueye nekk tamit ku am taxawaay fii nii si commune de Mbao à ses côtés aussi tamit ñu am suñu frère xamante ne ni bu lii yëpp yembee daanaka organisation bi si loxoom la jaar mu nekk tamit le coordonnateur départemental et communal de PRP le parti de Déthié Fall muy Abdourahmane Sall mu nekk ku am taxawaay mais sant bi kese moo ko yàq Sall moom ñun bëgguñu ko fi dégg bàyyi ma ne Abdourahmane rek waaw buñ fa jógee aussi tamit ñu présenté suñu frère le coordonnateur Cheikh Sall ànd ak Ablaye Seck ñuy teewal parti AG jot na bu maître Moussa Diop ñu bokk tamit ci coalition bi buñ fa jógee tamit ñuy présenter suñu doyen nekk MRDS muy Mamadou Pouy ak madame Gaye docteur Badiane ñu teewal fi parti MRDS mu doon ñu am taxawaay je pense que ba fàttewu ma kenn ñu am tamit suñu tête de liste proportionnelle mu ngi nii na ñëw ci kanam ngeen xàmmee ko ama neex Seck nekk mooy tête de liste proportionnelle dañ koy faral di ko tooñ sax ñu ne ko ñun bu ñu liggéeyee benn yow da ngaa war a liggéey fukk ndax yow boo tëddee nelaw sa kër da ngay nekk conseiller kon boog sas baa ngi noonu ñuy tamit kontaan bu baax a baax ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mbaye ndax doyen nangul nañ la yaay borom Kër Mbaye Fall mais am nañ ci wàllu ñun waa Pastef tamit saa waay tamit moo jël wàllu benn pàcc Kër Mbaye Fall yow nga jël beneen pàcc Kër Mbaye Fall buñ ko boolee nag waaw texte sa jarbaat la nag kon boog nag yaakaar naa ne wax yi matale na lenn kese laay wax avant may tàmbale samay kàddu mooy que ne dañ ñoo sas bu rëy bu ñu amee bés bu toll nii képp kuy kilifa ci parti politique coalition Yewwi Askan Wi nga bàyyi li nga doon def yëpp pour fekkee meeting d'investiture bu Mbao bu coalition Yewwi Askan Wi bu Pape Ousseynou Pouye loolu sas la man de rus naa le 23 jot le 23 rus naa mu jot waxuma la ma gagné de mais ñu ne la coalition Yewwi Askan Wi avec Pape Pouye ëppale na 1000 voix kii nekk ci ginnaaw man loolu de rus naa ko
ma leen di xamal leen ñun duñu dugg ci combat bu xamante ne nii duñ ko gagné combat bu xamante ne nii duñ ko gagné duñ ci dugg mukk te yéen loolu yéen xam ngeen ko wala xamoo leen ko ñun xamuñu daanu de daanu rek lañ xam et j'ai l'habitude de dire ma ne tey jii le fait que la coalition Yewwi Askan Wi am ndam ci biir Mbao ce n'est que la première étape si li nga xamante ne nii mooy suñu démarche politique ndax xam ngeen ne dëkk bi dafa metti saax bi Abdourahmane di wax ak man xaw naa ko kaata tuuti parce que dama nekk est-ce que jaaraloo ma ministre de l'environnement effectivement il y a beaucoup de questions à se poser sur Mbao et j'ai l'habitude de le dire ma ne Mbao fait partie des communes les plus anciennes au Sénégal bu ñu demee ba ne Mbao moo mag Yoff kon ngeen war a xam ne Mbao commune bu yàgg la depuis 1444 su ma juumulee la commune de Mbao existe le village de Mbao existe depuis 1996 la ñu commencé di dem élection ñu am un premier maire un deuxième maire un troisième et un autre du ma ne sax un quatrième est-ce que gis ngeen seen bopp ci gestion maire boobu est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci doxalin équipe municipale bi nekk fii nii ci biir Mbao une commune elle doit être bien gérée j'ai l'habitude de le dire ma ne ñun on fait partie des rares communes disposant de 3 ressources est-ce que xam ngeen yenn ressources la ñu am yenn ressources la Mbao am oui leen ma am nañ la forêt classée ñaati hectares la ñu am on a 700 hectares ñaati kilomètres de côte la ñu am on a 7 kilomètres de côte ñaati marigots la ñu am avec toutes ces potentialités comment pouvez-vous expliquer que Mbao booba léegi mënagul gis boppam ci doxalin bi nga xamante ne nii moom la suñu autorités yi di am. ay cuuna ñoo fi nekk. démb am na ku ma dégg mu naan am na ñu xamante ne nii jànguñu politique dugguñu ci école politique xamuñu politique ils sont venus de nulle part ah maanaam ñun de suñu xamoon politique toj fi suñu xamoon politique dañ fiy toj. Et j'ai l'habitude de le dire sama kàddu bi ngeen ni gën a dégg ban kàddu la politique du métier ak lan encore ban kàddu ngeen ni gën a dégg soxlawuñu dara ci askanu Mbao ak ban kàddu damay voilà exactement damay faral di wax ne ñun on n'est pas des politiciens professionnels mais nous sommes des professionnels qui font de la politique. te loolu on l'assume pleinement yàlla dafa def nag du ma ne sax malgré notre jeune âge dama naan avec notre jeune âge parce que su ma indee malgré c'est une contradiction damay faral di wax ma ne leen man bi waxtu jàng jotee damaa dem jàngi ma dal école bu ñuy wax cathédrale ma def fa 7 ans ba may am entrée en 6e le CEM de Mbao man maay première génération bu ko tijj bi nekk fii nii ci Kër Mbaye Fall ñu jógee fa ñu dem jàngi Amakumba Seck nekk ci extension bi ñu fa jógee ñu dem fi ñuy wax université Gaston Berger malgré que nag ñu laa woon mais bokkoon naa ci ñu sélectionné woon ñu dem jàngi ci université Gaston Berger bi ñu fa demee nag ñu am une licence en anglais ñu def fa ñetti at jóge fa defe ji lu ñuy wax droit économie et gestion maanaam droit mooy lan mooy yoon économie mooy lan mooy koom-koom gestion mooy lan mooy doxalin ma am spécialité encore en management portuaire et maritime ñu jóge waat fa encore ma nekk le président de Sénégal Supply Chain mu nekk benn association bu xamante ne ni dafay dajale képp kuy acteur logistique ci Sénégal xam ngeen ne loolu dafa caaxaan ñu jóge fa encore ma ne leen à l'âge de 26 ans am naa poste de direction bi may am 29 ans ma nekk directeur général d'une multinationale
donc man namuma dara ci alalu politique. Ils sont 5000 dans cette commune. Des ressources vives de cette commune. Nga ne doo leen jàppale. Man pour man loolu rek c'est faillir à sa mission. Moo tax ñun bu ñu solee suñu daal ñu dem Ziguinchor bi ñu fa demee ñu ne amuñu lu ñu fay location ñu yëkkati suñu poche fay ko. ñu dem ba Saint-Louis ñu ne amuñu mat la ñu yëkkati suñu poche jàppale leen. ñu dem ba Bambey ñu def seen activité amul benn autorité bu fa teg tànkaam ñu dem jàppale leen. ñu fekk fii waa Dakar seen jafe-jafe jàppale leen te pourtant on n'est pas maire on a un maire qui est là waroon taxawu étudiants yi te jàppalewu leen ngeen foog ne loolu yoon la bu ngeen ko laajee tey jii mu ne l'éducation supérieure n'est pas une compétence transférée te pourtant sabar c'est une compétence transférée parce que chaque jour ñu ngi tëgg di feccax di way. Au-delà du fait que ñu jàppale tey ces étudiants là on est allé vers des écoles de formation yu nekk fii nii au niveau de Dakar ñu négocier ak écoles yi ba ñu am ay bourses d'études ñu jël lu mat 1000 bourses d'études jagleel ko aux étudiants de la commune de Mbao te loolu ñu ngi koy def te pourtant on n'est pas maire amuñu poste politique amuñu dara mais ku am budget 1 milliard wala 1 milliard lu teg yaakaar ngeen ne loolu noonu c'est difficile à gérer mboolem yàlla laay waxal de ku am budget 1 milliard jàppale étudiants est-ce que c'est un problème donc mën nañu wax ne ki fi nekk dafa laaj te il faut oser le dire ñaati école élémentaire publique ñoo am ci commune bi on a 12 écoles publiques yu am ci commune bi ci 12 écoles yi nga xamante ni ñoo fi am yan école ñoo fi jag doo xam ngeen Maawaasu Seck nu mu mel Maawaasu Seck nekk benn monument pour le village de Mbao mais ñu gis à quel point il est délaissé nga jël école Babacar Cissé ce sont des associations ñuy ñëw di ko bale di ko defar di fa defar ay toilettes pendant que l'autorité municipale il est là boo demee école Mbour Seck ce sont des bénévoles ñoom ñoo fa dem defaraat école yi ba mu jag wut ay table ba may leen bu ngeen ñëwee école bii nii école Kër Mbaye Fall bii nekk fii ba muy inondé ñun ñoo fa dem yóbbu suñu moto pompe vide ndox mi pendant ce temps où est l'autorité municipale école Kër Mbaye Fall bii nekk fii nii si Talikawa par l'intermédiaire de Moustapha Ndiaye ñoo fa defar ñetti salle tabax fa néegu gardien defar fa canalisation où est l'autorité municipale il est inexistant ñu dem école Médina Mbao Gare 2 muy école bu xamante ne nii pendant 5 ans daf doon taa pendant 5 ans école bi di taa ñun ñu jël suñuy propre moyen ci xaalis bu ñu liggéey ñun ñëpp waa coalition Yewwi Askan Wi boole suñuy doole yóbbu fa lu mat 10 camions gravats yóbbu fa tractopelle teg si nag simmeeku bokkaax ñoom liggéey bi ñu liggéey ko ba récupérer une cour xam nga lan moo xew après travail de récupération on a des politiciens yoo xamante ne ni en réalité ce qu'ils savent le mieux faire mooy la tricherie le ministère de l'environnement nee leen benn le ministère de l'éducation le ministère de l'assainissement ñoom ñoo boole seeni doole xam nga am nañ doole ñu ànd seen gàngoor dem ba ci école bi wàcc fa benn camion suuf defar fa benn rond-point comme ni ko waa Tol Diaz di waxee biñ ko fa defee ba léegi ñu def benn maquette biñ defee seen maquette bi nag yaakaar naa ne dañu foog ne seen liggéey àgg na donc ce que 3 ministères n'ont pas su faire te ces 3 ministères ont engagé ces travaux parce que y a Pape Ousseynou Pouye y a la coalition Yewwi Askan Wi buy def ay action foofu noonu ce qu'ils n'ont pas su faire nous on a su le faire école bi nu mu mel ñun ñoo ko def et on l'a fait avec nos propres moyens moo tax ma ne ñun alalu politique soxlawuñu ko ñun dañuy def pour que waa Mbao mën a gis seen bopp ci commune de Mbao quand on a un ministre nag bu xamante ne nii man des fois sax damay éviter di wax ci moom parce que dañuy faral di wax ne kéwal du tëb kéwal bi de daanaka dafa échoué exactement wax ji moom leer na moo tax man duma sax bëgg di wax ci moom
parce que am na yu xamante ne nii man pour man naxaate weesu ko. Quand on est directeur de l'ARTP xam ngeen ARTP ñaata la ñu doon fay ko autant dégg naa ñu doon 14 dégg naa ñu naan 20 mais bu néewee ba néew 5 millions di nga ko am nga dem nga nekk ministre salaire ministre moom yaakaar naa ne ku mel ni Mary Teuw Niane wax nañu ko c'est 3 millions 300 su ma juumulee mayoo ñu sa salaire bi ngay am salaire 5 millions mayoo ñu ko bi ngay am salaire 3 millions mayoo ñu ko maire Mbao ñu ngay am salaire 500 000 nga ne dang ñu koy may xam nga loolu mooy yàpp askan wi gis nga nag fii Mbao la commune de Mbao ne servira pas d'ascension sociale à des politiciens véreux qui sont mus que par leurs intérêts loolu du fi am. La commune de Mbao ne sera jamais une passerelle pour quiconque pour que muy satisfaire ay besoins am loolu duñ ko nangu bu ñu ñëwee ci forêt nga nekk environnement nga war a préserver forêt mais dugg leen ci forêt classée de Mbao da ngeen di jommi on a creusé des bassins de rétention dans la forêt te su ma leen waxee leen est-ce que di ngeen ko gëm su ma leen waxee leen di ngeen ko gëm la forêt de Mbao est inondée. garab yaa ngay dee. La forêt de Mbao, elle est inondée. Les arbres sont en train de mourir. Pendant ce temps-là, on a un ministre, un soi-disant ministre de l'Environnement qui est ici dans cette commune. Comme loolu dayu ko nee na dafa bëgg faaxaat àll bi def fi ay sëg ñun de taxawoon nañ fii nii ñu ne bu nekkee ay sëg de xanaa ñun lañ fii njëkk suul ndaxte bu dee fit bi am nañ ko bu dee taxawaay bi am nañ ko bu dee bëgg dëkk bi tamit kenn gënuñu koo bëgg parce que cette forêt classée de Mbao là elle doit être protégée xam ngeen lu tax parce que Mbao c'est une ville qui est très polluée tey pourquoi ngeen di dégg ñu ne baie de Hann dafa polluer il y a un projet de dépollution de la baie de Hann ñu ne fan lañ koy indi Mbao lañ koy indi Petit Mbao. On n'a rien contre le département de Kër Massar mais ñëpp xam nañ ne inondation yi Kër Mbaye Fall fii la gën a méttee Kër Massar am ndox ñu ne nañ ko indi Mbao Mbao mooy seen dépotoir waaw kay. Sans compter on a les ICS qui polluent comme pas possible la commune de Mbao aujourd'hui tey bu ngeen demee Mbao Pël ñi dëkk Petit Mbao xam nañ li may wax bu ngeen demee Mbao Pël les enfants bu ñu nekkee seen salle de classe ci kanam la ñuy obligé toog parce qu'ils ont des problèmes de vision les femmes yi nga xamante ne dañuy won lor dañuy am problème pour seen grossesse dem à terme wala des fois seen doomi juddu avec des malformations et ça se passe ici à Mbao. Les gens ont des problèmes de poumons, ay asthme, ay problèmes de bronchite et ça se passe ici à Petit Mbao. li ngeen mën a seetlu mooy que ne yoruma feuille di lire yoruma téléphone di lire la commune de Mbao amul fu ñu tegul suñu tànk moo tax bu ñu gisee tamit ku am ay tànkam rek am ay tantam di tant ci Mbao ne day def consultation di lambar ci Mbao ne da ngay def consultation loolu la waykat bi doon wax lës diwaan ji mu ne mooy ñi lay rey ba pare ñëw jaale la c'est ce qui est en train d'arriver à certains leaders te ñun loolu duñ ko nangu donc il est temps que ñun ñëpp ñu taxaw pour lan pour l'unité de Mbao xam nga tax ma jiitee ci unité Mbao dafa yàgg nekk une commune boo xamante ne ni dafa fracturé des gens vont habiter à Mbao vont dire que waa Kër Mbaye Fall du ñu jiite des gens vont habiter à Kër Mbaye Fall et dire que waa Petit Mbao du ñu jiite des gens vont habiter à Petit Mbao et dire waa Zac Mbao du ñu jiite et des gens vont habiter à Zac Mbao et dire que waa Kër Mbaye Fall du ñu jiite ñu ne loolu dakk na tey bu ñuy tegeti nit fii nii ci bopp municipalité bi on va choisir la personne la plus apte la plus compétente la plus sérieuse la personne bi nga xamante ne ni am na ay valeur bëgg na Mbao ñu tekk fii nii suñu municipalité et cette personne c'est pas Ousseynou Pouye du kenn ku dul moom
te li may wax ci unité bi encore une fois nañu jàppante ñu nekk benn ndaxte ñun loolu mooy seral suñu xol et ça c'est au cœur de notre engagement may dalal seen xel ñun suñu programme politique pare nañ ko bu yàgg mais dafa am ñu xamante ne ni dañuy rey temps ci dëkk bi di xaar waa Yewwi Askan Wi génn ñu recopier ñu toppandoor mais duñu gaaw a recopier mais dinañ leen ci ñamal tuuti rek comme ça au moins on va comme ni ñu koy waxee sax mettre l'eau à la bouche ma ne unité bi li ci neex mooy on a vu la communauté lébu bi nga xamante ne ni ils nous ont gratifié d'un très bon ndaw rapide ñu kontaan ci trop on a vu la communauté Joola ak seen taxawaay jóge ba Rudis jóge ba jéggi péage jóge ba Tol Diaz et une communauté très bien représentée te tey jii wan nañu que ne Mbao dafa nekk dëkk bu am diversité nag doole la aujourd'hui dama koy faral di wax ki nga xamante ne ni dafa génn ci poche am jënd terrain xool dëkk yëpp tëb Dakar tëb Thiaroye tëb Sicap Mbao ñëw ba Mbao dëkk fi kooku mënuñu ko fay donc kooku noonu bu ñuy wax sax ne dañuy wax ne moom moo ëpp mérite ndax ñun on a eu la chance de naître à Mbao on n'a pas choisi de naître à Mbao mais am na ñu xamante ne ni ils ont choisi d'habiter à Mbao te ñooñu noonu ce sont des personnes qui font partie intégrante de la structure sociale de Mbao donc dañ leen di delloo njukkal bu baax a baax donc cette unité là c'est au cœur de notre programme et au-delà de ça on va lutter contre l'inéquité sociale et territoriale bu ñu ne inéquité sociale nag ak inéquité territoriale xam nga mooy lan maanaam ku am jàppale ku amul mais aussi tamit en termes de territoire qu'on ne centralise pas toutes les infrastructures sur une partie de la commune dafay am solo tey jii bu ñuy def suñu programme de développement communal qu'on puisse prendre en considération les problématiques de Kër Mbaye Fall ñëpp xam nañ ne fii nii c'est une zone très enclavée accessibilité bi métti na pont yi pour suñu yaay c'est un problème pour ñu yéeg ko y a le problème de l'insécurité y a le problème de l'éclairage public mais dëkk yow ku mënul éclairer dëkk boo ko mënul éclairer en tant que municipal est-ce qu'on peut s'attendre tey jii à ce que ngay def quelque chose d'autre quand une mairie est inondée est-ce que mën ngeen yaakaar ne ñi nekk ci mairie bi di jàppale ñi inondé fii nii donc ces problèmes-là tey jii il faut qu'on le prenne à bras le corps am na ay problèmes yu xamante ne nag c'est du ressort de la municipalité dafay dépendre ci domaine de compétence yi mais am na problème yu xamante ne ni ça dépend de l'État et nous on va exiger à ce que l'État prenne ses responsabilités parce que bi ñu fi waree def terre on a fracturé Kër Mbaye Fall xaaj ko en deux parties bu ñu waree def autoroute à péage on a fait une autre fracture à Kër Mbaye Fall xaajaat ko en deux autres parties tey on a une population de jéggi péage jëm assurance boo xamante ne ni jàppee ñu sax seen bopp comme habitant dans la commune de Mbao te ñu ne loolu noonu on doit le faire cesser tey képp ku xamante ne nii dafa bokk ci biir commune de Mbao on doit faire de telle sorte nga sentir sa bopp ci commune bi ni ñu koy doxalee et que toutes les infrastructures qui doivent être mises sur pied ñoom ñu mën ci gis seen bopp loolu mooy tey jii li nga xamante ni la coalition Yewwi Askan Bi indi na ko pour la commune de Mbao bu ñu jógee ci loolu ñu ne dafay am solo aussi tamit que femmes yi jeunes yi ñu mën leen jàppale nan la ñuy def ba jàppale leen mooy il nous faut un tissu économique fort Mbao amul ay tailleur Mbao amul ay artisan Mbao amul ay femmes transformatrices de produits halieutiques ñoo ngi nii toog muy ñu am taxawaay te di liggéey bu baax a baax ci culture bi Mbao amul ay dawalkatu oto Mbao est-ce que am na association boo xamante ne ni dafay toppatoo lépp lu jëm ci napp gi am nañ association clando donc ñun ce qu'il nous faut c'est créer un tissu économique fort avoir un patronat encadrer les entreprises yi nga xamante ne ni dañoo nekk fii nii
de telle sorte qu'ils deviennent des entreprises économiques performantes. Loolu mooy tey jii suñu gis-gis ci commune de Mbao. Tey ñëpp xam nañ ne dans cette commune de Mbao on a lu ñuy wax des femmes yu xamante ne ni ñu ngi ci forêt bi représentées par suñu yaay Binta Wan ak Maymouna Dieng ñu jotoon ñëw suñu journée de réflexion bi mais vous pouvez même pas imaginer mënu leen xalaat en termes de potentialité lan moo nekk ci biir forêt bi te ñu war ko mën a exploiter te pour ñu mën ko exploiter il faut que les gens soient formés il faut que ñu fa nekk di bay seen waar ñu mën leen a jàppale de telle sorte que ñu nekk dans les conditions qu'il faut pour mën a au moins yaatal seen activité ba waa Mbao gis ci seen bopp. Donc suñu mbëbët ci Mbao yaakaar naa ne bëri na yaatu na te am na solo ma ne nag du ma tëj feex dugguma ci secteur u santé ak ci secteur u sport xamal tax ma ne santé ak sport tey jii sport yaakaar naa ne joxuñu ko gëdd bii war te vous les jeunes qui sont là xam ngeen ne Mbao dafa yàgg am ay talent mais lan moo tax talent yooyu noonu demuñu ah pourquoi on a des talents à Mbao et des talents qui parviennent pas à émerger? C'est parce que amuñu accompagnement ñu ne ñun bu ñu ñëwee on va travailler avec le modèle de Mbao non seulement on va augmenter leurs subventions mais on va créer benn école de football bu xamante ne nii dina permettre ñu encadrer ces jeunes qui sont là parce que bu ngeen xoolee dans la délégation ils sont assez nombreux ñu xamante ne ni saay bu ñu xëyee ñu ngi ci terrain yi ñu ngi football nawetaan ñu ngi football championnat am na ñu xamante ne dañuy génn la commune de Mbao pour aller exercer ailleurs nit ñi soxla leen donc ces talents là on va les récupérer au niveau de Mbao et ce qu'on veut c'est avoir des Sadio Mané avoir tey des Kalidou Koulibaly ñu xamante ne ni tey ils vont redorer le blason de la commune de Mbao. Donc à cette jeunesse là on vous dit que nous on sera derrière vous ndax xam nañ ne yéen vous êtes derrière nous tey journée bi sonn ñu ci parce que yéen a ci taxaw ndax xam ngeen ne ñun yéen lañ fi nekkal donc dafay am solo ngeen nekk tamit au cœur de notre programme te incha allahu rabbi yaakaar naa ne du ngeen ci mer may wax nag ne le domaine de la santé nag daanaka fa lay tëjee mais bokk na ci domaine yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ëpp solo parce que boo lekkee ba suur nga naan ba mànd nga am foo tëdd mais quand tu n'es pas capable d'assurer tey jii sa santé nga feebar faju yaakaar naa ne amoo dara. On a fait le tour des postes de santé mais nga dem ci poste de santé nga gis ndoxu foosi di génn nga dem ci poste de santé nga gis yooyu di naaw comme pas possible nga dem ci poste de santé ñu ne la fii nii dañ koo loué ci kaw dañu faa dëkk ci suuf mooy poste de santé bi te am na au niveau de jéggi péage est-ce que vous pensez que ça c'est normal et tey ñu ne Mbao mérité tout sax ay poste de santé mais on doit avoir un centre de santé on doit avoir des spécialistes qui doivent pouvoir venir à Mbao qui doivent pouvoir aider cette population là ba tey képp ku ci am jafe-jafe ñu war mën a gis seen bopp ci système sanitaire bi nga xamante ne nii am nañ ko ma leen di wax nag ne ñun waa coalition Yewwi Askan bi dañu pare ba noppi l'une des premières mesures qu'on va prendre mooy un tout nouveau concept te boobu mooy bi mujj bi may leen di ñamal ci daanaka programme bi muy la mairie chez vous ku bëgg extrait ñaati fan lay def daw ba dee ku bëgg certificat de résidence ñaati fan lay def daw ba dee ñun ñu ne buñ ñëwee nit dina toog ci biir saalam teg la ay tànkam teg gazam di attaaye jël téléphone am extrait de naissance am le concept nag xam nga mooy lan mooy la mairie chez vous la mairie chez vous la mairie chez vous la mairie chez vous yaakaar naa ne nag su ma fi jógee
dañuy dem fu ñuy defee copyright fu ñuy utee licence BSDA la wala Fanati la SODAV foog ñu dem SODAV dañuy dem SODAV ñu protéger suñu point boobu noonu parce que wax naa leen ñi fi nekk nii moom ñu ngi ñuy déglu ñu ngi ñuy seetaan jamono jii nii mais dinañ dem SODAV suñu noppee ñu protéger suñu point boobu noonu ndax ñi fi nekk amuñu xam-xam ma leen di wax nag ne ñun dañ pare ba noppi xam nga lan laa leen fàtte wax sama parcours bu dee États-Unis dem naa fa bu dee Panama dem naa fa bu dee Vietnam dem naa fa bu dee Dubaï dem naa fa bu dee France dem naa fa le maire multinational bu dee Pays-Bas dem naa fa bu dee Belgique teg naa fa sama tànk un maire bu dee international Tunisie pareeguma de bu dee Tunisie teg naa fa sama tànk bu dee Mali dem naa fa bu dee Guinée dem naa fa bu dee Gambie dem naa fa bu dee Mauritanie dem naa fa non yéen vous êtes chanceux nag yéen vous avez un maire très réseauté xam nga li tax ma wax leen loolu mooy que ne ñun bu ñu jëlee maire bi on a déjà des partenaires prêts à nous accompagner. gis ngeen ñun dañu weesu jamono ju xamante ne nii dañuy ñëw wax les domaines de compétence 9 lañu nañu tënku ci domaine de compétence ñun de formé wu ñu noonu xam nan la ñu formé loolu la anglais di wax think out of the box. yes muy lan xam nga lan mooy think out of the box maanaam suñu politiciens yi dañu nekk ci carton ñun dañu génn leen carton bi carton yi mooy domaine de compétence ñun dañuy bàyyi domaine de compétence parce que loolu mooy la chose la plus normale qu'un maire doit pouvoir faire ñun on va sortir de ce carcan là ñu wan leen lu ngeen masul a gis suñu programme bu génnee di ngeen gis programme bu ngeen masut a gis suñu yàlla tegee ci biir maire bi fii nii di ngeen gis une équipe dirigeante bu ngeen masut a gis parce que ñun on a nos partenaires dañuy xaar juste le 23 jot ñu dem stade de Mbao le 24 ndax xam naa ne duñu xaj fenn ci Mbao ñu feete suñu victoire rek jublu ci liggéey bi donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.